حمدا لمنزل الدنا وداي ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليفهموا بأهل البلاء ثم من ثم تزامت يبقى بلا قد وفاز بالغد محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen balu àq di leen baal di ñaan sunu borom jéggal ñu te nangul ñu fas yéene indi benn reportage rek fii ci Michigan communauté sénégalaise bi niñ fas yéene màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ren ji yàlla def Xaadim Rasul Islamic Center ñoo ko ayee comme ni ngeen ko xamee rek chaque année dañ koy ayloo Al Ihsan communauté center bi te sunu mbokk tijaan yi fàggu ko ñooy ay déwén ay at a ngi nii ñu ngi koy def ñu fas yéene rek lépp lu fi jukki ñu jottali leen ko laaj kilifa yi nan lañ taxawee ci yëf yi. taxaw ak sëñ Pape Aliou Diaw ñi nga xam ne mooy njiitu daayira Tijaan bi fii ci Michigan seen communauté centre bi tudd Al Ihsan tey ji nag ñu ñëw fii ci Xaadim Rasul Islamic Center bi fas yéene def benn gàmmu ban message lay lancé mbokku jullit yi ci àndandoo bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammad salallahu alayhi wa sallam sëñ Fallou ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di baalu àq di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi nga xam ne tey ñu ngi fi daje fii ci kër maam borom Touba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu fas yéene fi gàmmu booloo boo xam ne yàgg nañ ko def diggante daayira Tijaan bi ak daayira Murit bi bu ñu dajee fii ren bu déwénee ñu dajee feneen ñaari communauté yi nekk di liggéey ci di bay ci waar wi benn tool la boo xam ne tool mooy toolu di islam fas yéene taxaw bi nga xam ne moom la doon taxaw Sénégal njaboot yi nga xam ne ñoo nekk fii duñ manqué dara bu màggal jotee ñu màggal ko comme ni ko doon màggal Sénégal bu gàmmu jotee comme ni ko màggal di ko gàmmoo comme ni ko gàmmoo Sénégal fas yéene yar xale yi ci diine jàngal leen alquranul karim te def leen jox leen tarbiya islamiya ba buñ demee Sénégal duñ fa mel ni ay doxandeem tànk yooyu leen taxaw ci Detroit gi nga xam ne moo lañ fi nekk di gërëm imaam yi nga xam ne ñoo jiite liggéey boobu ak jawri ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite mbooloo mi ku mel ni maam Thierno Diop mi nga xam ne mooy sama nattangoo ci daayira murid bi gàmmu gi nag alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi koy préparé bu am solo boo gisee fii ci kanam ci jumaa ji imaam ñi ngi foofu maa génne léegi ñi ngi woon ci kaamil bi macha allah pare nañ ba war a jàng xatma bi bu mu paree danañ dugg ci biir saal bi imaam yi ku nekk jël na benn thème fas yéene waxtaan ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam ne gàmmu siira la rek siira la wax jaar yonent sallallahu alayhi wa sallam pour ñi nga xam ne ñoo koy topp ñu gën ko mën a bëgg koo xam ne da leen laajte histoire am foo toll il faut noonu nga koy bëggee buñ paree ci biir imaam yi ku nekk dana am benn thème boo wax jàngkat yi ñu ngi ci biir bu kuréel yi yëkkatee incha allah xam nga ne ci mag ñi dañoo baax boo feree ijji boo xoolee li ñu bind ñi ci wàllu xasaayit nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk tool bi ñuy bay maam Cheikh Ahmadou Bamba li mu bind ci xasaayit kuréel gi dana ko yëkkati incha allah li El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bind ci ay xasaayit way ko sot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko yëkkati jàngkat yi danañ ko yëkkati li nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass way na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi danañ ko yëkkati bi xasida donc daal ci gàttal ñaari communauté murit ak tijaan yi xam ne ñoo nekk ci dëkk bii dañoo boole pour dundal sunna dundal liggéeyu mag ñi li nga xam ne moom la doon def Sénégal tukki taxawul nga bàyyi sa diine tukki taxul nga bàyyi sa aada tukki taxul nga fàtte li nga xam ne moom la nekkoon nit ñi dañ fay am ay njaboot ñu fas leen a yar ci diine yar islam yar leen ci tariqa yi nga xam ne moom la ñu màggee incha allah ñi ngi yàlla mu def ñu tawféex ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi muy góor di jigéen di mag ndaw
yàlla may leen jàmm ak gudd fan ak wér-gu-yaram ba mën a continuer liggéey bi yéen tamit ñu ngi leen gërëm bu baax ci taxawaay bu métti bi ngeen bu rafet bi ngeen taxaw chaque fois di dundal li di ko def ci ay cassette bu ndemee ay at relève bi ñi ñëw xool ñi nga xam ne moom lañ fi doon liggéey ñu mën cee jaaraat ñi ngi ndokkeel mbokk yëpp di julli jëpp la ñuy wax di murid di tijaan ci ñaan yàlla lii ñu mu saxal ko fi parce que islam benn la amul xaaj ak seen mag ñi ku nekk da nga doon bay sa waar rek léegi ñu ngi benn waar yu benn la yàlla dogal ñu am xalaat boole murid ak tijaan yëpp suñu mbokki américains yi ñëw fi di ko bokk ak ñun falilaal alhamdu ñu ngi sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare jërëjëf sëriñ Fallou noonu nga ko waxee ñi ngi fii ci kër sëriñ Touba ñu gën koo xam ci Khadim Rassoul Foundation Islamic Center tey nag di bisub gàmmo gi ñu ànd kook suñ mbokki tijaan yi ni ko suñ borom waxee rek waxtasimoo bi abdillahi jamihan wala tafraqo maanaam mooy booloo ànd te bañ a taqali ko ngoy ci buum gi bu dee loolu nag moom mooy liñ def bu ko defee nag dañ koy ayloo ren jii nag murid yi aaye ko fii ci kër Serigne Touba gi ñëpp ñëw macha allah nga xam ne ànd rek loolu lay jariñ bu ko defee buñ ko fekkee teeg déwén incha allah ñu dem ci sawi Alaaji Malick defe ko fa loolu mooy ànd it dafa am solo lool ndax noonu ko suñ borom waxee ku ne xam ne it suñ jëwriñ si Ahmad Bamba Khadim Rassoul wax na ci ay bayit yu bëree bëri ci booloo lépp mu ne képp koo xam ne rek dégg nga ñuy wax muy wax laa ilaha illallah rek gémmiñam di ko wax bu ko noonoo kon loolu ci leen sukkandiku ba di boole gàmmo yi incha allah beneen laaj bi mooy nan lañ ko organiser bi bureau bi organise réunion danoo daal di rek jokkoog jëwrin ji Serigne Pape Diaw ñu daal di def organisation bi lépp jaar yoon macha allah moom noonu rek lañ ko defee incha allah mu yomb lool nag wax dëgg yàlla jërëjëf.